الشوق طال والظن السلام عليكم. Nous avons fait ça, mon fils. Nous avons fait ça. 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 Malakum salam té mak yow dañu djubo xam nga way mom nga so ari nan seydan ay ma hal dafa célibaté marié duñu dama day yak suñu digënté la la wax wallahi wallahi ngom seytane la dafa ñak jom amul jabar amul haramul malakum salam wa alaykum salam mais fi kay len wa yeen mom xana amul len ay kilifa On a dit que c'est comportement bi ak sen yere bu bon bi hein bon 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 Pai, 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 ele tocou firme no New Orleans. Pai, o malen, o malen, mano, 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 ele não curte gente, o que mais? Me dá um pouco. Que isso? Oi, que isso? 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 Que كم أهواك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تقبل أيام عليكم السلام وكم أجر مالك يا أجر كورك أرتن نارب كورك أرتن فانسا واو سبا يا أم جام نكمو ما شاء الله نكوا دك با ما شاء الله نيس جام sakaram nga adde nu demé ah kor ko mustan kor ko mustan ah kor kor ko tampin ni kam fe kor ko mom feppale waaw waaw lol la mais ana mama mama mu ngi sibir mama nam ni jay kay wuy eh wa kil sama jami lu sama rek bi mu jami nam nal ya ngam jam ya ne gani nak wa dekk ba naw ko ni jay sakaram bi nga saxaram kor go tan tampin kam kor ko mustan ona hayda kor ko mustan nak wa dekk ba naw ko nak tangay bi ma sha Allah tangay ba ngi ne rek di falay rek
Waye fi lay ndogo de ndogo mom dina ko dess ndax makoy tok ci dina ndogo li lan la fi la ka racc len deurk mu deurk suñu keur gi ga moy chapa yasine xol ko rek mu melni ku joge so mali ni man la taxare wala da nga sago wala xawma re l'essentiel dama sani so wala c'est anglais c'est anglais goro yi tega ko eh o même ala jurdi ala jurdi ala jurdi ala mulude fi lay tok len deurk na ko deurk waaw kay waaw goor len ni jaay yow lan la ki lu tax nga rewal ku ni jaay ngeen di bañ gi ci keur gi waaw gan la lay tax gan la lay ñew ci ko lu tax du collecteur ke da tang duñu wor fi ni deere deere la ga racce de ñu ration bi sama dom ak yow jaay ay dal waye 6 bay bëgg de yow mo da okay bala ngay dama defal la ba nga bax fi la ga racce gagne sama faari tay ko leer ko wara joxe am tiyaba diki di gëna wañ na ba la ma ber saw na bar nga racce saw ñu ñew nu naan sag bi duma len ay jassit mo so naane saw nga tudde mu pend so naane saw nga tudde mu pend ko de ni ya xam di lu tudde pend ndax dina ko naan e ni jaay li la ba yagul la dal muna ay boudel la kenn xam ay boudé lolou amu fenn demal tuk ci bis bo kenn dal demal tuk ci bis jangoy les nga jangoy les nga tok te ko di di ko rek nga racc nga wagas kalam ni jaay ni nga mel ñaanu torop buñu waxe xalé bi rek nga farak ni ngeen def seen doomi bon lay ngeen genn ci seen bop ni nga xana ndayam la ndayam rek yaa ko ta ko la demay vitu timis muy jot dama wor na gaaw na timis gaaw jot xit na torop ba té 6h mo jot togal mo ñew dug ci bir def la commencer defon ndog bi di nga ndog ba sul amuy yobale la sac ci bi sa bo ndog ma tankal ni on se verra on se verra so riyon so so ya ma ki de dum lay ki han dum lay ki wer koor ngay ñew yo do lu ta do ñu avant wer koor après nga ñibi après avant encore fe ay zombie geje yeet yoy du nga nan nu na wa ñew fi lek yap nga fi amul amul yap amul dal fi ngosi rek fi zombie non lañ nan som na bara mew rek amul mew sobi ak sukar rek amna lo do len ko def lo no yi naga no jew waw on verra on se verra duma ñibi fenn fi na te dina lamb fanan waw nga aj kalam e mel nak pardon han dana sal de laytaka dawman qani ramadan waye fi lay ndogo de ndogo mom dina ko def ndax makoy tok ci dina ndogo li lan la fi la ka racc len deurk mu deurk ay dere yeng